yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ne saxaabi bi ñu wax Abu Umama al-Bahili radiyallahu anhu moo ñu ko nettali xadis bi ñëw na ci Ahmad ñëw na ci Mustadrak bu Hakim ñëw na tamit ci yeneeni sixaax mu nekk xadis bu am solo lool ndax laaj bi ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun lépp lañ ko laajal nit da lay toll foo xamante ne dafay sikki sàkk sax ci ngëm yàlla. Abu Umama mu ne benn waay dafa ñëw ci yonent bi alayka salaatullahi thumma salaamuhu salaatan turaqina ila dhikri wal hubbi mu ne mu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mal imaanu lan mooy imaan yow yonent bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ida sarratka xasanatuka wa saatka sayyi'atuka fa anta mu'min. définition bu simple waaye bu jar a bàyyi xel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne waa jooju noonu bu demee ba say ñaawteef di la naqari say baax di la neex maanaam soo jëfee lu baax nga ciy kontaan ndax lu baax la neex na yàlla saa yoo jëfee bàkkaat wala naka su dul noonu mu lay naqari ngir ne du wut sa sago sa bakkan moo la ëpp doole sa bànneexu bakkan moo la ëpp doole wala cheytaan wala àdduna da la not wala influence boo yëgut waaye moo ngi lay naqari yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne xamal ne yow ku gëm yàlla nga parce que nit ki mënta bañ a def bàkkaat c'est impossible ku dut yonent maanaam di nga am ay rëcc-rëcc yoo def lu mu tuuti li gaa yi naan xasanaatul abraar sayyiaatul muqarrabin même bu fekkee ne du bàkkaat ci nit ñi maanaam ci sharia bi waaye yow am na fooy toll ci yàlla loolu boo ko defee dafay suufe ci yow day nekk bàkkaat ci yow waaye nag fii ak loolu moo ngi lay naqari xamal ne yaa ngi ngëm yàlla bu demee nag ba say ñaawteef safatu la yow faaleetoo ko au contraire da nga koy wanewu da ngay vanté wu ci mbon gi ngay def ci fecc yi ngay def ci wax yu ñaaw yi ngay def ci mbir yu suufe yi ngay def da nga koy wone da ngay nekk sax sa biir néeg di ko filmer di ko jox nit ñi xamal ne yow amoo dara ci ngëm yàlla yàlla nañ ci yàlla musal kon yàlla nañu yàlla may ñuy am kersa ci suñuy ñaawteef yàlla nañu yàlla may tamit ñuy yëg yàlla ci suñuy baax te yàlla nañu yàlla gërëm te jéggal ñu bi jaahi rasulillah indallah. képp koo xam ne bëgg nga mën lire alquran wala nga mokkal alquran wala nga jàng sa diine d'une manière générale ñu ngi lay wax ne dañuy def ay cours en ligne yoo xamante ne depuis 4 ans presque ñoo ngi ci. ànd ceeg équipe boo xam ne ñu qualifié lañ képp ku mu intéressé mën nga ñoo contacter ci numéro yii nii par WhatsApp ñuy éviter appel yi parce que day fekk ñuy def cours en général duñ ko mën a jël ñuy préciser aussi que ne cours yooyu noonu c'est payant.